am nga possibilité nga arrêté tout ça yow rek yaa ko mën a arrêté Adji Raby Sarr laay waxal lii yow rek yaa ko mën a arrêté ci bu muy gaaw. ñi seen xam-xam màcc ci mbirum yoon yëpp jàpp ni lii warut woon. Ousmane Sonko moom boo ma tooñee ma jóg noq la toogaat loolu la sol moom. tey ñu dalal président Ousmane Sonko ak Cheikh Bara Ndiaye après confrontation boobu amoon ci diggante président Ousmane Sonko ak xale bu jigéen boobu di Adji Barbé Faye Sarr ñu dalal tamit kii di Maître El Hadji Diouf même bu nekkee teewaayam amul njëriñ ndax moom doo ko poser question ba mu tontu la lu leer. parce que ça dépend ci façon laaj bi bu dee nag may laaj Adji Sarr ci côté boo xam ne daan Adji Sarr warul def lii wala na ñëw def lii wala waratoon a wax ma ne ko wala koy bokkam man Adji Sarr dugg sama kër moomu ma ko commandé wu ma ko ba ma laaj Adji Sarr ndax mu ngi ci jàmm ma ne la mu ngi ci jàmm ndax pare na pour tontu ji ma ne waaw parce que wax dëgg day tontu ji ëllëg yooyu dama ci tontu noonu la defee. ok maître waaw ba tey baax na kon boog dinañ ñëwaat ci yow tey sax da ngaa niru ak ku sérieux comédie bi nag dafa sax doy nag balaa loolu ñu jox kàddu gi kii di président Ousmane Sonko mu jox ñu xalaatam ci li xewoon ci confrontation bi. ñi seen xam-xam màcc ci mbirum yoon yëpp jàpp ni lii warut woon ndax li dossier bi bindoo aajow ko waaye bu waroon am sax am na lu ko waroon jiitu ndax yéen ñëpp xam ngeen ni bëri na ñoo xam ne tudd nañ leen ci dossier bi te ñun ñu laaj ni dañ leen war a déglu te ba tey ji doyen des juges tëdd fi mu tëdd dégloogu leen. mbir mi daal comme film ba ci Maître El Hadji Diouf bokkee la ñu war a xam que ni lii c'est pas sérieux ñi ci ñàkk seen lépp rek ñoo perdre n'est-ce pas maître. bon bref on passe Rira très bien ci Rira le dernier xanaa nag au final dinañ mujjee xam li waral lii yëpp ndax bëgg dëgg feeñ ak àtte dëgg moo sabab lii yëpp jar naa seetaat daal en tout cas. mu bëri ñoo xam ne wala ñëpp sax ci Sénégal jàpp nañ ni suñuy def lii bëgg dëgg ak àtte taxul waaye dañ doon ut luy toroxal Ousmane Sonko. waaye Sonko daal ku ko song sànku loolu mooy dëgg ku ko bëgg toroxal nag xaw ma ci yow dara Cheikh Bara Ndiaye yow la ñu wóolu ci décortiquer mbir yi ñu ngi lay dalal di la déglu Ndiaye Diatta Ndiaye. léegi nag ñu doog a ñëw ci daje Ousmane Sonko ak Adji Sarr Ousmane Sonko moom boo ma tooñee ma jóg noq la toogaat loolu la sol moom. Adji Sarr tamit moom moo waxoon ne Ousmane Sonko bi mu ñëwee nee na dafa doon waxtaan ak moom ne ko sama jabar dama ma tooñoon bëgg a jubóog man bëgg a jubóog gi mu bëgg a jubóog man moo tax ma sol loxoom waaw de moom ñëw na sol robe bu rouge xaw ma daa bëggoon a jubóo xaw ma nag loolu it ci communication la bokk. loolu ci communication la bokk Cheikh Bara waaye Adji Sarr ba ci ñi ko mën a solo sax boo boole woon seen xel yi ñoom ñëpp ci benn bopp du ñu mën a xalaatee fii nga ko jàppee dëgg la nag robe rouge bi message la woon waaye nag du woon message bu baalu àq du woon message bu jëm ci Sonko sax nag waaye message bu jëm ci ñun askan wi la bu ma gëmoon ni Adji Sarr am na xel mu doy dinaa mën a jàpp ni dafa bëggoon yónnee message ni mu ngi ci danger mais non impossible que Barbé Sarr mu see noonu ñoo ngi ci seen yu ñàkk fayda yooyu rek ba tey di bëgg a jouer ci suñu xel yi te ñun dépassé nañ leen bu yàgg. may leeral nag ay mbir ci lu gàtt ndax dégg nañu waxkatu lu dul dëgg boobu nga xam ne ci loolu la dëkk ñëpp xam ko ne dañoo dakkaloon ndaje ma ndax sama diggante ak Adji Sarr mi may jiiñ dañoo amoon xuloo bu fa am wala jàppante ba tax juge bi dakkal daje bi loolu ngeen jéggal ma ci kàddu gi waaye ay kàcc la waaye nag kooku moom luy jóge ci moom rek kàcc la. président loolu de amatul werante di ci profiter tamit di la leeral yenn mbir ci lu gàtt ñun waa jooju dañ koy déglu juste pour ree man moom njabootam laa yërëm bu doon sama baay ma xaru te bëri naa ciy morom. c'est plus que dommage mais soyons sérieux nag instant bi lii jot yëpp jot na dee rek moo des te moo ngi suñu kanam yàlla tamit ci mbir yi la de te yàlla ci boppam moo bëgg dëgg kon daal président su ma la déggee li mu wax nii xuloo moo fa indi interruption amul daal ci gàttal. benn interruption moo fa amoon te li ko waral mooy greffier dem na di bind ba benn instant fichier bi mu doon liggéeyee ci ordinateur bi réer ci ordinateur bi mu koy wër gisu ko ñu ne kon nañu interrompre ba ñu jot a récupérer fichier Word boobu pour mun a continuer. tey Sénégal fu ñu jëm bu dee mag yi waroon jubal ndaw ñi di wax dëgg ñoom ñooy taxaw fu leen neex di wax lu leen neex te amuñu ci benn kersa yàlla nañu yàlla musal ci mag mu matul la bàyyi cim réew mais bon bref président maître moom nañ ko teg de côté tuuti ñu ñëwaat ci dof boobu la Barbie xuusma ñàpp ak surtout comportement bi mu am sa kanam waaye tamit comportement bi mu am ci sa ginnaaw. kii nga xam ne moom a jiiñ kuy waxal yàlla rek ñëw na correct wax ju correct donte avocat moom ko doon essayer ruux pour mu wax xabaabal wala wax leneen lu mu warul wax waaye defu ko wax ju correct la fa wax manqué wu fa kenn respect à commencer par man mii. président xam nga ndaw soosu dafa am ay kanam yu bari littéralement schizophrène bu bon la les raisons nag peut-être ñu ñëw ci kanam li leer daal mooy bu dee correct na ci sa kanam tamit lii la wane ci sa ginnaaw. vraiment président nga baal ma par respect pour votre personne du ma ko may ci sama vidéo fu mu war a toogee di la manque de respect ñoo toog di wax lu ko neex dama laa bëggoon woon rek ni ki nga xam ne bu du woon yow tey soo demee réer na bu yàgg ca falaise u Bandiagara yi bu taxawee sa kanam bi muy yor ak bu la wanee ginnaaw ñu abal ko fit jox ko rôle ni muy mel bokkul ndax kii jar naa yërëm. may profité rek di wax ay mbokkam lii ma gis tey
seen doom dugal nañ ko ci lu ko ëpp doole xamul ci lu mu ne ku xool xar kanam ak bëtam sax di nga xam ni kii nekkatu fi te ay pression la ñuy def ci kawam wala sax ay menaces wala yeneen yu mel noonu amaana sax ragal na ci pour dundam moo tax ay mbokkam nañ ko jëli ku jur doom doo ko sànni bàyyi ko ak ay loxo jàmbur ay politiciens di ko manipuler ak ay nit yoo xam ne jàpp nañ dañoo war a fayu bàyyi seen doom seen kër di ko manipuler ba tey jii mu nekk li mu nekk nii. président ndaw si yaa ngi koy wooteel wàllu waaye moom mu ngi lay continuer di attaquer rek ba ci sa kàddu yii ñu jàng ci lu bari nag te dinañ ci dikk lu waral nga génne rek ñu génne ko ne ko waxal lii xale bi ci boppam moo nekk di lekk boppam te yëgu ko ndeysaan comment peut-on être si bête franchement li ma ci jaaxal moom sax il paraît que tontuwul avocat yi ak juge yi ani Cheikh Bara. Adji Sarr dañoo wax ne tontuwul non non gaañ journal yi tey dañoo yàq wax ji quoi dañ ne Adji Sarr tontuwul déedéet Adji Sarr tontu na procureur tontu na juge Maham Diallo tontu na avocat yi Sonko ñetti laaj ñi laaj ko troisième laaj mu càng bi mu cangee nag ci la far jafandu loolu dinaa ko décortiquer parce que man nekkuma ci di wax ay secret d'instruction mais dinaa décortiquer li nga xam ne dafa tegu ci penc mi te nit ñi dégg-dégg yi ñu ci am leeru Cheikh Bara loolu moom bi ma ko dégloo dama ne mérité na vidéo spéciale dinañ ci ñëwaat ci laaj yi ñu ko laaj ak tontu yi mu tontu président yow tam de dafa mel ni dégg nañ ñu ne Ousmane Sonko tontuwul ci question yi ñu ko doon posé loolu ñu ci mën a leeral. nee nañu tontuwul avocat wu Adji Sarr yi tontu naa leen li ma leen tontu moo leen arrangé wul ndax avocat yi ñaar la di wax ji bëri yépp ñaar lañu ka ca njëkk di maître Kane Abdou Dialy Kane dafa ñëw laaj ma bi mu laajee premier laajam dama ko génneel benn article boo xam ne moom moo defoon interview mars 2021 wala février 2021 daa di wax ni ñun am nañu preuve yépp ci li ñuy jiin Sonko ñoo ngi xaar ba juge wooñu moo ko wax ma génneel ko article bi teg ne ko waa yow sëñ bi koo xam ne dajale nga preuve yépp looy laajati yow kay yaa war a teg preuve yi sur la table ñu avancé nee nga yow am nga preuve yépp ni li ñu jiiñ Ousmane Sonko moo ko def ba pare nga ñëw fii bëgg ma naan da nga may poser ay question du ma tontu sa question da ngay njëkk a teg say preuve sur la table boo tegee say preuve sur la table ba pare man dinaa la tontu mu ne dëcc di ma xool ma ne ko kon yow rombal président bi laay waxoon naa la ko waxaat dama laa fan yàlla xam na ko boobu mooy maay jéeri bi nag moo tax mu ni dëcc di la xool moo yéey na romb ñu jàll ci ki ci des. ñaareelu avocat bi mooy maître El Hadj Diouf bi mu commencé ne dafay laaj dama ko tooñ lu gàtt te soxor taxul ma def ko fayantu taxul ma def ko mais dafa am lu xel mën a nangu ak lu xel mënul nangu dama koo génneel décision arrêt bi nga xam ne cour d'appel de Paris moom la jëloon nga xam ne arrêt définitif la mooy condamné nañ ko condamnation boo xam ne kenn mënu cee dellu si lan lañ ko condamné woon agression sexuelle mooy dafa doon siif ab gone dafa doon forcé ab gone di ko làmbatu ak di ko def naka sudul noonu ba tax kooku yóbbu ko police yóbbu ko juge ñu condamné ko première instance mu dem appel ñu condamné ko condamnation définitive ma génneel ko arrêt original bi nag waxuma extrait boobu di jàll internet la ca biir moom dinañ ko suturaal ba duñ dugg ci détails ndax lépp dañ ko faa décrire. vraiment président da ngaa baax ay bu doon moom moo am sa benn détail déjà lu mu amul sax exposé na ko su jaree créé na ba mu leer waaye yow li nga am denc nga ko daa mel ni li ko Babacar Touré Kewoulo waxoon ne ko naa la suturaal ndax am na loo xam ni li tax jaarootul ci benn taal ak Adji Sarr su ma ko waxee xale yi dinañ la sonal Touré nag suturaal na ko ba tey jii cey tonton maître ndekete yoo waaye nag du bàyyi de nee na demoon na Paris n'est-ce pas maître nga demoon nga Paris la France. ñu bëri la bi ma demee Paris ça fait une semaine laa ñibbisi juste je suis rentré le 25 de Paris. demal fu la neex tonton maître waaye li président waxoon tax na sama xel ñaaw maanaam lépp lu génn ci taatu golo rek ay neefere la loolu moom lu leer la. ma ne ko yow fu ñuy toog di tuumal nit lu mel nii yow waroo faa toog di wax yow avocat sax waratoo ko nekk parce que règle avocat mooy ku ñu condamné ci yu mel nii bâtonnier ordre des avocats dafa waroon jël responsabilité génne la ci avocat yi te bind naa nag bâtonnier te déposé naa yeneen ñaari plainte contre moom benn bi pour injure la à caractère racial ndax yéen ñëpp yéen a ngi koy dégg vidéo yëpp dama ko jël def ko ci clé. président sa clé bi xanaa ay teeraa la li mu la yàq lépp loo ci am nga loo desal li mu la yàq lépp loo ci am nga loo bàyyi waaye nag bul fàtte ni comédie rek la woon ci moom jéem laa toroxal wàccee la ci niveau moom daf laa gën a yëkkati wàccee ko moom même si moom il n'a rien à perdre en réalité du dignité du fulla du fayda n'est-ce pas maître que amoo lenn looy perdre. yow. ok on passe xaaral ba am say mots da nga amul loo wax sax nag ça se comprend voyons plus sérieux alors Cheikh Bara Ndiaye loo ñuy wax rek ci gàttal ci diggante Adji Sarr ak maître El Hadj Diouf ñoom ñaar seen taxawaay foofu rek laa bëggoon fekkee nag Adji Raay Mbelle ci gàttal El Hadj Diouf moo ñëw di poser Adji Sarr ay question Adji Sarr di ko tontu. yaa ngi koy seen nii mu ngi sa ginnaaw maître non xool ko sooful de mën a tax góor gu mënul téye boppam xalangu. cey maître lu ñu xam ci Adji Sarr yaa ñu ko xamal mën naa maase mën naa raay mbelle te sooful
c'est vrai nag xale bi mën naa daaneel kilifa waaye nag ban kilifa ñu ko gën a soofadi rek ñoo fi nekk nag te maître Adji Sarr mii yow yaa ko def star yaa koy tagg foo toll mu fokk ni moom rek moom mooy jigéen ci town bi xanaa nag maître moom kese amu fi cafka nag xam naa ne li ngay yàq Sonko lépp moom billaay war nga ko baalu àq gëw ma que ni yow li ngay gis ci xale bi moom xool na ko ci façon saaga bu ne moom ma koy saaga ci télé rajo yi rebelle violeur sàccukatu terrain lu ne mu koy wax tubaab bi nee na te celui qui dit qui est wolof nee na wax rek feeñ lii moo tax sama yaay ja ndooy maram daan ma naan waxkat dina wax ba làmb aw taatam ne bii du ma bos yenn saa yi nga gis ku wax ba rëccale ndeysaan di wax ay waxu raay mbele ay xale bi sooful ay dafa mën a maase mais vraiment man maître du ma dugg ci sa domaine Cheikh Bara laa lay bàyyee moom dina ko lijjanti. yow ko xam waa jooju nga xam ne moom gémmiñ gi fen ba nëpp Cheikh Bara mooy le fenkateur numéro 1 Cheikh Bara mooy taxaw di fen ngay yow xool wuy fen ma ne waay waa ji mën naa fen de ay waay golo ngi xas nit ñaa waay ndeysaan tat wii moom du ma bos man daal maître vraiment bëgg naa xam lan moo tax nga jàppee askan bi ay dof parce que askan bi xamuñu lu bëri Bachelard disait l'opinion pense mal elle ne pense pas maître askanu Bachelard bokkul ak askanu tey jii de gars yi xoolal ma kan mu Bachelard bii rek maître di tudd te sax nag kii mu ngi judd le 27 juin ca atum 1884 génn àddina le 16 octobre 1962 ca Paris xam nga kii deful nenn ak jamonoy tey jii tout change tout évolue seuls les imbéciles ne changent pas li Bachelard gëmoon ci askan ak ni mu doon xalaatee amul njëriñ tey lu xew fii balaa 5 minutes ki nekk Japon jot ci ba xamal ko ki nekk Alaska beneen borom xam-xam ni il faut pas être à l'intérieur des masses il faut être à un pas mais à un pas seulement bu leen sori il faut mu am guide ku leen di xëcc ndax dañuy mel ni ay mouton ñoo ko déggandoo yàgg naa leen wax ni ces intellectuels là ndax dem nañ tubaab bi jàngal leen rek gëmloo leen que ni ñoom ñooy ay nit dañuy jàppee ñëpp ay xar loolu mooy esprit nègre de service dëgg tubaab bi bu ñëwee ci biir nit ñu ñuul ñi day xool ki ci gën a vulnérable gën cee neex a manipuler mu jàngal ko liir jàngal ko bind ne ko yow yaa am xam-xam yow yaa gën say morom. De France, moi, je voulais vraiment un film offensif. Est-ce qu'un nègre, aussi futé soit-il, aurait l'expérience d'un monde si ce n'est un peu de pouvoir sur les siens? yow nit nga ñoom ay xar la ñu yow yaa leen war a guider voilà pourquoi maître gëm ni à force d'insister dinañ mujj gëm ni que ni Ousmane Sonko moo tooñ Adji Sarr daa foog ni jamonoy Bachelard la nekk ba tey yii nag mënoo koo dëkk ci di ma ko wax ba pare tey nga ñëwaat ma lay jox respect bu toll ne loo wax ma toog di la tontu kon ñi ma war a tontu naa leen te la ñu laaj yëpp tontu naa ko kon bu kenn ne Ousmane Sonko dafa dem foofu tontuwul ndax dañuy bëgg a renvoyer dos à dos naan Ousmane Sonko tontuwul ki ko jiiñ tontuwul déedéet man amoon naa sañ-sañ man mi ñu jiiñ dugg ci bureau juge ñu laaj ma ne du ma tontu j'ai le droit de garder le silence am naa sañ-sañ bi moo ne tontu naa waaye gis nga ki jiiñ amul droit dugg ñu laaj ko mu ne du ma tontu lu toll ni jiiñ nga ne def na ma ñu laaj la nga ne doo tontu loolu jeexal na wax ji kay ba mu jeexee sax dafa yàgg nag président ma déy la ko tey nag sax wax ji ca tàmbali ba la jeex yàlla ci boppam moo bëgg dëgg monsieur le président bi loolu amee Adji Sarr juge bi ne ko waaw avocat bi ne ko yow ndax Ousmane Sonko daf la violé mu ne ko waa dafa ma violé mu ne ko yow da nga waxoon ne dafa la sëy ci ginnaaw mu ne ko waa dafa maa sëy ci ginnaaw procureur bi ne ko non man loolu moom gëwuma ko moom mais yow la moo tax bañoo mu ne ko non c'est que moom dafa indi ay pistolet ñaari pistolet teg ko fii yaa ngi dégg léegi nag ma ragal pistolet yi ba tax man mënuma woon a bañ ba pare dama ko ragaloon quoi dafa ma menacé dëgg daal moo neex yàlla te lu dul dëgg du yàgg ba ñuy gune la ñu daan wax naan fen baaxul ñu dem ba doon mag gis ay borom yi béjjaaw di ko def lii vraiment metti na xol wolof de daan fen du béjjaaw liñ leen wax yëpp ci mbir mi ay fen yi neen la président ñoom ñoo ñu jàppee ay xar waaye ñun am nañ ay xel yuy xel yi xam nañu te xàmmee nañu dëgg nag teg ci fi may daanele daal di wax sénégalais ni dossier bi du dossier viol musuma violé nit te ilaa yow mi di duma musa violé est-ce que sénégalais xam nañ luy viol xam nañ ko moos monsieur le président ñi la ko jiñ tamit xam luy viol moo tax ñu jëm la ko taqal dañoo ëppal rek te yàgg seetaan film waaye monsieur le président ak tuuti xel rek mënoon nañ am li ñu bëgg te lii yëpp du ci am man rek bu ñu ma dénkoon scénario bi monsieur le président doo ma rëcc sàcc ginaar laa lay jiiñ premier jour bi nit ñi di ko ree def ko challenge deuxième jour ma wàcceel la police sa kër yow sax ay ree la lay def takkal la mënat ngay ree génnee la kër gi ñëpp topp ci di ree troisième jour ma yóbbu la tribunal condamné la à une semaine avec sursis ñëpp naan lii ban xeetu comédie la n'empêche dinaa atteindre sama objectif sa casier dina tax pour vol de ginaar même bu dee gënul garaaw viol amul lu gën a garaaw viol rey nit sax viol ko gën a garaaw xam ngeen ndax lan nit mun na rey nit te tey ko li ñuy wax homicide involontaire accident mun na am nga rey nit wala yu demee noonu mais kenn mënul ne damaa viol nit te teyu ma ko lu toll noonu nga jiñ ko kilifa nekk ci deram sonnal njabootam lépp dara waralu ko lu dul kujje politique kon loolu duñ ko caaxaanee noo wax dëgg nag jarul caaxaane
ne serait-ce que pour le respect de l'intimité féminine sans compter ñu dund dëggantaan traumatisme boobu waaye léegi borom bi mooy lijjantil boppam ay cas dëgg rek kay mujj monsieur le président. moo tax ñu ngi dellu sant yàlla di leen gërëm yéen peuple sénégalais yi leen wax ni dëgg moom mooy mujj fu ne te dëgg feeñ na di wax ni ñii jur xale bii bu dee ay kilifa lañu nañu dem xeetali seen doom ndax ñii di ko utiliser bis bu ñu demee ba xamatuñu lu ñuy def wala ñu xam ne mbir mi doy na waar bu ngeen moytu ñu sàkkal ko pexe de. pexe kay sàkk nañ ko yàgg na bu njëkk bi yaa ko dénoncé sauvé ko monsieur le président kon ba tey ñu ngi laaj ay yaxam waaye fan yële gis nañ ko mu war a mën a génn dem boutique dem marché ba noppi nag ñu jox ko texte bu war a merloo sénégalais yi moom kay xanaa monsieur le président da nga naan askan bi ñu def nànk bukki bëggul rey till di takk ci deret bi daf ko bëgg a boolee ki gaynde na peuple bi bañ a tombé ci piège u lynché ko ndax lii nit nekkatul ci moom fi ñu toll nii ab chiffon la rek dafa dee di dox ku ko ëf mu naaw te aji nag il faut mu yàgg fi ci ànd ak wér ñu mën di ko traumatiser à distance di ko ante ba ay sëtaadam fekk ko fi di ko tufli ak saaga vraiment aji il faut que mu dund ba xubidaas tant que sukkul tuub jégalu wax lépp il faut que mu dund di gis lu koy dofloo saa su ne à bon entendeur salut.